salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi lay nuyu sëñ bi. waaw ñu ngi lay sant. tur bi nan la. man Cheikh Diop. waaw. Cheikh Diop. alors ziar jamono ji accident yi liñ koy dégg bari na léegi nag ñu ñëwoon di leen laaj yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ci wàllu oto. parfois ñu dégg pneu bu toj ak yooyu noonu lan mooy waral pneu yi di gaaw a toj ak yooyu noonu. ok bon parce que pneu yi bon xam nga ñun defaruñu pneu ñun wàllum organe la ñuy defar pneu moom sans départ parce que tey jii mën nga jënd boo xamante ne mën nga ko monter sur le champ nga départ mu toj waaw mën nga ko jënd monter ko départ mu toj bon loolu la quoi loolu mooy problème mais bu fekkee wàllum mécanique bi loolu bokkul ak li ngay wax waaw bu dee wàllum mécanique bi ñun bon lii la lañ ci mun defar mu baax xam nga mais tamit chauffeur am nañ ci part de responsable waaw parce que oto tey jii boo ko yoree pour man war nga mën a dawal normal nga sérieux correct bon bañ a jalgati xam nga tey bu fekkonte ne ku fi def lu dul yoon ñu teg lay daan kon ñëbay normal bon mais loolu ñun loolu du suñu liggéey parce que ku si nekk ak dafa am sa liggéey mais loolu liggéey état la du suñu liggéey waaw. yéen par rapport ak seen liggéey yan jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel ak ñi nga xam ne ñoom ñooy chauffeur yi ak borom oto. bon parce que ñun liggéey lu ñu siy jànkuwanteel mooy comme tey jii xam nga liggéey dafa yàqu loo xam ne dañ si doon fayeeku benn 100000 léegi pour ñu fay la 50000 sax problème la bon parce que ñun dañ ci nekk nii rek bañ a toog mais ñu ngi séntu leneen lu dul lii mais toog baaxul xam nga lii ñuy def moom bon gën na lu ne moo gën sàcc moo gën toog di dugg lu sa yoon nekkul bon moo gën ay njaaloo tu vois loolu mooy problème bi quoi loolu lañ ci am mais dañ ciy liggéey nii rek dañ ci nekk nii rek. ñu gis oto yoo xam ne oto yi indi classe bi da nga koy xool nga xam ne oto Ousmane bi kay jàpp mën a classe bi daw teg. si tali bi mais day continuer di daw yéen ñi nga xam ne yéen a réparé oto yi ndax nit mën na dina ñëw ci yéen indi leen oto boo xam ne leer na leen ne oto bii ni mënut a daw si tali bi mais da ngeen koy defar wala da ngeen ko naan oto bi mënu ma ci defar wala mënu ma ci dara. waaw mais bon xam nga tey jii du ñëpp a yem am na si ñoo xam ne am nañ doole yi oto bi bu màggatee ñu defaraat ko ba mu normal nekk état boo gisee buñ la nee oto bi dañ ko defaraat bon mënoo ko xam mais tey am na si ñoo xam ne taaba la ñuy mën tamit te ñun taaba te nga yëpp ay nit ay client di yëpp ay bakkan parce que accident yi tamit dafa bari fan yi te li ko waral lu si ëpp état oto yi parce que oto yi daanaka xottu kese la. bon dañ ciy yokk ay Versailles di surchargé yooyu yëpp da ciy am daal. ok bon boo déggee ma naan taaba nekkul ne da nga ñëw ñu biir ko la non non ñun nu ñuy liggéey mooy comme tey jii boo ñëwee panne benn matériel bu ñëwee xool ko dañu xam ne lii baaxul dañuy dem jënd bu bees monté ko parce que yii yëpp yu bees am na lu bees ngay jënd monté ko ñëpp am jàmm waaw ñun loolu lañ xam quoi waaw loolu lañ xam vraiment loolu ngeen xam. waaw lu bees. kon yéen doo leen jël comme ça benn pièce boo xam ne pièce bu occasion la ngeen monté ko ci oto. non man moom du ma def loolu déedéet mukk loolu baaxul man moom du ma def loolu man moom boo ñëwee damay dindi li nga paan ne la lii nga paan nga changé ko waaw man moom loolu laa xam quoi parce que gisoo moteur bi ma nekk nii xam nga ne bokkul ak bii xam nga ne bii baaxul bii borom dafa ñëw pour ñu defar ko ma ne ko bii baaxul da nga dem wuti beneen léegi dañoo mujj a obligé dem wuti beneen moom la ñuy defar nii pour monter ko waaw loolu la rek loolu la ko merci. merci beaucoup. waaw Ibrahima Gningue Ibrahima Gningue. waaw. Ibrahima li taxoon ñu ñëw ci yéen moom mooy fan yi li ñuy dégg ay accident dafa bari. waaw maanaam ay anomalie yoo xam dafa am ci oto. waaw yoo xam ne dafay nekk ci oto te mën a engendrer li nga xam ne moom mooy accident. waaw te xam nañ ne jamono ji ñi faatu ci accident yi bari na lool. waaw ñëwoon nag laaj leen yéen ana lan ngeen xalaat ci yooyu accident ak en tant que koo xam ne dafay liggéey ci oto. ci oto waaw accident moom lu koy indi peut-être mooy défaillance quoi oto bi am lu xam ne dañ ko sàggane mu jur musiba quoi waaw loolu daal laa ci gis quoi man waaw. comme par exemple lan lañ mën a sàggane ci oto bi ba mu mën a indi loolu. ba mun na comme ay pneus yu usé. pneus yoo xam ne dafa usé mu leer na la lii durée de vie bi jeex na. nga continuer di ci dawal. bu yàgg day explosé. waaw loolu mun na nekk. waaw tamit tàngaay tam mun na ko def ñu nekk comme période tàngaay mu tàng bi yenn degré yoo xam ne bu am na bu fa tolloo mun na exploser quoi yëpp mun na causer choc quoi. mais accident bi ñu gis ne ki ñu wax pneu dafa exploser. heure accident bi fekkagul sax peut-être naaj génn. waaw loolu am na maanaam heure boobu naaj amul. waaw te pneu bi dafa exploser loolu ça veut dire que pneu bi dafa yàgg. dafa yàgg waaw yàgg na usé. waaw mun na tamit
paniquer aussi waaw mun na pneu bi mun na bañ a user moom tam mu paniquer maanaam xam nga tamit mun na mun ko mën a expliquer daal pneu bi mun na bënn aussi mu def puuf mu waa ji paniquer bon dugg ci kii bi quoi waaw loolu yëpp mun na nekk. yéen par rapport ak en tant que koo xam ne dafay liggéey ci oto maanaam dafay réparer oto. waaw yéen parfois oto yi bu ñu ñëwee. est-ce que yéen di ngeen xam ne carrément oto bi mun na daw parce que parfois dañuy gis oto boo xam ne ñun ñi nga xam ne sax liggéeyuñ ci oto. waaw dañ xam ne oto bi mënul yeb ay nit mënul daw. waaw mais kooku yéen est-ce que loolu di ngeen aviser ki nga xam ne moom mooy chauffeur bi wala borom oto bi ne ko carrément sa oto bii nii mënul daw. waaw kooku moom même ñun bu ñu amee xalaat bi kooku dépendre si ñun quoi parce que borom oto bi moom otoom moom moo ci bénéficié wu ñun lu ñu mën nag mooy bu paane mu ñëw ñu defar ko ñun loolu moo ñu soxal waaw ñun bu ñu sañoo chaque jour ñuy dépanner waaw man loolu laa gisee quoi borom oto bi ci boppam moo war xam ne lii baaxut mu arrêté ko. wala mais yow mi nga xam yow spécialiste. waaw est-ce que tamit doo ko xelal ne ko. waaw oto bi lii nii man gis naa ni oto bii nii. mënatul dem maanaam mënul dem ay longue voyage parce que dafa sonn amul norme yi nga xam ne war na mën a yeb ay nit ba yóbbu leen fenn. waaw nekkul ci oto bi. waaw mun nga ko wax. mun nga ko wax moom. waaw mais dernier mot bi daal mu ngi ci borom oto bi. waaw yow mun nga am sa xel bu rafet nga ne ko sa waay oto bi daal instant yii nii période bi mu nekk nii mënatul daw. waaw mun nga ko wax sa xalaat. waaw yow sa wax sa xalaat da nga mën mais li ci des moom des na ci chauffeur bi quoi. pièces yi est-ce que am nañ tamit ay comme genre ay qualité comme ça yoo xam ne dafa baax am yoo xam ne qualité bi dafa moyen am yoo xam ne qualité bi dafa ndaw ndax nit mën na ñëw ne la defaral ma oto bi peut-être qualité bu baax bi la war a moom mais peut-être bëgg sakkanal poche am tax mu jënd qualité boo xam ni baaxul def ko ci oto bi far yàlla oto bi ñaanu ma ko yàlla musiba dëgg la waaw jamono ji tamit yaa ma gën a xam jamono ji pièce originale même fii ñun sax parfois ñu jënd ay disque embrayage yoo xam ne da nga koy jënd bu jógee fële extérieur mais bu ñu ko monté du yàgg mu yàqu léegi pièces yi pièce originale moo kiiwatul moo bëritul aussi moo jafe même da ngay gis pièces yu jógee Inde te boo ko monté du yàgg waaw kooku loolu lay am waaw. donc ça veut dire que nekkatul ci yéen. mais pièces yi la. waaw jamono ji daal dañ nekk jamono boo xam ne daal recyclé dañ toll ci jamono recyclage waaw pièce originale bëritul waaw bëritul waaw lu ci bëri daal ay deuxième choix lay doon quoi waaw. merci beaucoup.